Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw dana wax ci Abdou Bara Dolly gannaaw bu ñu ko invité ci plateau TFM di ko laaj ci li jëm ci livre rouge bi nga xam ne nii moom la bind mais bi nga xamee ne nii journaliste bi ubbi na livre bi ay feuille blanc la ci fekk nekkate ci Abdou Bara Dolly bindul benn livre ab couverture kese la yor. nara wax ci ki nga xam ne nii tamit mooy Pape Djibril Fall. gannaaw bi nga xamee ne nii président de la république Bassirou Diomaye Faye dafa génnee décret ne dafay tas li nga xam ne nii mooy assemblée nationale ki nga xam ne nii mooy Pape Djibril Fall bi ñu ko laajee daf ne na président tas assemblée nationale moom dina delluwaat ci askan bi tabaat ko mu nekkaat député. mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax. loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñu vidéo ñi nga xam ne ni abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. ñu ko si lii mais ci livre bi lan nga ciy fàttali lan parce que livre bi amul ay page déedéet livre bi am nay pass maanaam c'est-à-dire bu ko si livre bi amagul pass xam nga lii déjà 2 pass a ngi nii. mais noo mën a man nee naa la man maa ngi damay bind livre le 15 laa ko war a publier. mais livre bi dara newu ci. non boo xoolee ma ne la livre da ngay annoncé lan wax fii nii ah la partie visible ah loolu bind fii déet liiral voilà fii dañoo bind ni benn montagne boo xam ni dafa nekk ci biir suuf ci biir dox mi te li ci kaw ñu koy gis te gisuñu lu ci biir loolu moo tax ma wax ni le livre rouge mooy scandale yi Macky Sall def ci réew mi loolu laa ablé def ko fii mooy le scandale judiciaire scandale financier emprisonnement torture assassinat manipulation kon jàpp naa lii bu fekkente ne tey bind na ko nee ma est-ce que lii am na wala amul fi la fekk ba ci seen kër gi tey jii am na fi ay ñaawtu fi amoon ci jamonoy Macky Sall kon jàpp naa ñun bu fekkente ne tey ñu dañoo jóg man may doomu daara xam ku ne xam na ne livre gumba yi sax dañuy bind livre donc pàcc mais ñi wax ne kan moo la bindal livre gumba yi déggoo maa ne gumba sax dañuy bind livre ku la bindal livre livre ci xam-xam leen maa ko bind sama bopp maanaam du gisoo ko man maa bind français bi man dama andi xam-xam bi ànd ak ay nit yoo xam ne joxe idée bi wax li ma bëgg ñu bind ko parce que boo xoolee ñu si bind livre ñu baree mais dañu ko bindal mais xam-xam bi yow yaa koy inspiré parce que nangu naa ñu corriger la des fois mais loolu mooy la parce que livre bi génnagul maa fi mu toll li tax mu xaw a yéex a génn fii ak la 15 balaa génn mais ñin ko war a jox ñëpp daan leen ko jox ñu corriger ko ba maam ñu corriger ko ñaar page la bon en tout cas fi mu toll nii maa ngi si entre 98 et 100 pages dana 98 wala 100 wala 100 pages dana instant bi fan nga toll ci page yi non loolu moom mënuguma ko wax mais en tout cas daal fii ak la 15 livre dana génn insha Allah parce que boo xoolee loolu moom mënuguma ko wax mais en tout cas daal fii ak la 15 livre dana génn insha Allah parce que boo xoolee dina génn nga jël kiiwu livre bi waaw génne ko damay wane rek maanaam li nga xam mooy protest livre bi parce que boo xoolee tey le protest livre bi li ma si wax dafa bari boo xoolee dama indi maanaam après la condamnation Ousmane Sonko li fi jot a xew loolu bind naa ko si bi livre bi bind si scandale le cœur de la république bi Pape Alé Niang bind naa ko si bi dugalaa naa ko si bi livre bi indi naa li nga xam mooy enquête violence maanaam policier bi nga xamante ni Pape Abdoulaye Touré bi amoon na si indi naa si li nga xam mooy Déthié Badji ak Farbe Samb yi nga xamante ni maanaam ay militaire la woon ñu rey leen te rey bi jaru si maanaam tegu kenn xamu ko indi naa li nga xamante ni moo jëm ci mbirum scandale d'état loolu indi naa ko ak journaliste yi loolu yëpp mi ngi si biir livre bi mais détail la pour détail parce que nag nit ba bind ñaata chapitre la non xam nga chapitre yi bu fekkente ni dañoo génn juróom benn chapitre teg léegi li nga xamante ni moo nekk ay images yeneen yi nga xam nga war a complété yooyu yëpp dañ koy dugal si biir livre bi ba le 15 jotee bu ñu koy publier jël benn hôtel boo xam ne ci place bi la nekk à la place woo adduna bi yëpp projeté ko maanaam lépp ñu génn ko ñu ne lii mooy lii ba pare nag ñu jël ko may ko askan wi parce que da ngay defaale film wala du ñu jaay livre dañ koy jël may ko Sénégalais parce que nag damaa jàpp ne ñun dañu war def loo xamante même ëllëg ñun bu ñu demee dañu xam ni maanaam livre bi Cheikh Abdou Bara Dolly bind bi ñu bindal Cheikh Abdou Bara Dolly bi Cheikh Abdou Bara Dolly bind xam nga bindal Cheikh Abdou Bara Dolly non xam nga Cheikh waaw man doomu daar la c'est-à-dire bul ni Cheikh Abdou Bara dañu ko bindal mais dañu bindal man mi am xam-xam génn sama livre non idée bi nga joxe tëdd bu guddi parce que man maa bind arabe bi ñu traduit ko en français dafa ay ku mën a bind arabe tey bind sa arabe ñu traduit France loolu mais est-ce que def nga ko ci arabe def naa ko si arabe def naa passe arabe def naa passe français parce que yaakaar naa ni doomu daar nag bu bindee livre dugal si arabe yaakaar naa ni su wàlla war a def
loolu moo tax te ma awuma benn complexe que ni comme man doomu daal laa jànguma français mais li ma bind fii dana gàccal livre blanc bu Macky Sall bi te buñ ko mooy yéen dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Cheikh Abdou Bara Dolly yëkkati na ko mu doon ki nga xam ne nii nag moo raw Bougane Gueye Dany man kii daf ma jaaxal nekk ci assemblée nationale génnee sa couverture di nax sa bopp ne livre rouge nga yor da nga nekk di wax ci scandale yi nga xam ne nii moom la Macky Sall def tey jii nii di wëraat ci plateau télévision yi ci site internet yi fu nekk nga fay wër nekkete yow ab couverture kese nga defar ñëw jël say feuille blanc say papier blanc dugal ko ci biir di nax sénégalais yi naan yaa ngi bind nga livre da ngay wax ci scandale yi nga xam ne ni moom la Macky Sall def te yow couverture bi sax mënoo ko lire yow bàyyi sa tapale yi nga nekkee nii instant yi nii war nga tali ji leneen lu dul nekk di wër ci plateau télévision yi di wax di inventé li nga xam ne nii yow mooy sa fameux livre bi nga xam ne nii mooy livre rouge mooy scandale yi nga xam ne nii Macky Sall moom la def yow instant yi nii ñu ngi waaj a dissoudre li nga xam ne nii mooy assemblée nationale te boo demaatee ci li nga xam ne nii mooy élection yi dem di laaj askan bi seen baat askan bi duñ la ko jox yow loolu war na la ñor moo gën sa caaxaan yi nga nekkee nii sama gars yi ñu dem seetaan ki nga xam ne nii mooy Pape Djibril Fall kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko jëmale ko ci assemblée nationale bi nga xam ne nii moom la ñuy waaj a tas. dëgg du romb nopp. L'Assemblée sera dissoute d'ici quelques jours comme ni ko Sénégalais yëpp di xaaree yéen est-ce que Pape Djibril Fall mën nañu xaar am nga njort ne di nga ñëwaat ci prochaine législature. bien sûr incha allah dañu dellu si waat assemblée nationale parce que sénégalais yi jàpp naa ne li taxoon ñu tànn ñu loolu boobu ba tey ñoo ngi ci et je pense que ne que je sois à l'assemblée nationale wala ma bañ a nekk assemblée nationale je vais demeurer un éternel serviteur donc man amuñu loo xamante ni loolu la ñuy sikki sàkk ci loolu mooy bëgg na servir sunu réew ak taxawu sunu askan loolu moom moo ñu ëpp doole sunu borom moo ñu nattoo Sénégal ñu bëgg ko am yéene taxawal ko donc oto boobu on n'a pas de doute leneen li nga xamante ni moom mooy par rapport à la dissolution effectivement le président de la République ay prérogative am lañ donc à partir du 12 na ko dissoudre ñu dem élection daal di demaat ci sénégalais yi waxtaan ak ñoom ñu daal di ñuy wóoluwaat delloosiwaat ñu assemblée nationale te wax dëgg yàlla xam naa ne buñ ci eggee suñu neexee sax ñun duñu campagne donc franchement ce sera benn formalité lay doon parce que xam nañ ne sénégalais yi am nañ yaakaar boobu ci ñun avec prérogative président de la République. lañ naan njóobanoo sant mun a wele. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii dernière chance yëkkati na ko muy Pape Djibril Fall borom jooy yi Pape Djibril Fall yow xamal na ne bii moo nekkoon sa dernière chance yow sénégalais yi ñoo génn ci yow élection yi bu ñëwee xamal na ne yow yeboo nga préparé delloo sa oto yi nga xam ne nii moom lañ la joxoon ak sa bépp privilège bi nga xam ne nii joxoon nañ la ko rek bépp privilège bi nga xam ne nii ñu ngi koy jox député rek préparé nga delloo ko nga xam ne yow bii moo nekkoon sa dernière chance yow gannaaw ñun nga nekkoon fii nii di ñu jéem a diir mbagg jàpp pro di ko këll-këllee bëgg ko def morom te tey jii nii boo toogee assemblée nationale xamal na ne patriotes nañ ci rôle bu am solo ndax yow fii nga nekkoon plateau télévision TFM di apprécier liggéey bi nga xam ne nii pro doon na ko def muy président Ousmane Sonko doon na ko def loolu noonu ci la sénégalais yi nawee woon dem ba tabb la muy député bi nga xam ne nii moom nga nekk ñu gis ne nag yow député bi ñu commencé la jox oto commencé la jox carburant commencé la di la fay ngay commencé di yëg tuuti bànneex nga dem nag ba yëg sa bopp di dugg sa oto ñu lay woyal di la uppal ngay nekk di commencé di tëkkaleeg sa bopp ki nga xam ne nii mooy président Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko di président parti Pastef tey jii nii nag nga foog ne boo demaatee ci askan bi dinañ la falaat député yaa ngi nax sa bopp préparel say dëbës nga delloo li nga xam ne nii moom la askan bi joxoon nga préparé wu nag dem defi ji say chronique wala nga delluwaat sa émission jàkkaarloo boobu noonu sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo boobu jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.